mbokku internet yu Mak TV Sénégal dal leen ak jàmm ñuy am mbégte saa su ne rek di teew fii ngir bëggal leen nee naa leen bëggal leen rek moo ñu tax a jóg ba tax na lépp loo ñu gis ni que mën na leen a bëgg rek dañ koy daal di def ba tax na tey ñu am benn ndaanaan benn doyen boo xamante ni dafa mën liggéeyam yàgg ci liggéeyam duma leen wax kan la nag dama leen di bàyyi rek ngeen gisal ko seen bopp Tata nuyu nañ la. waaw waaleykum salaam Feuz maa ngi leen di fay. maa ngi sant suñu borom bi lu bare di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi alayhi salaatu wasalaam di kontaan ak mbégte nag gannaaw bi ma gërëmee sumay waajur maa ngi am mbégte ci teew bi ma teew fii parce que teew bi c'est pas le hasard dafa nekk sama yëf loo moom danga ciy jàpp balaa muy dem ba sori nga naan su ma yëgoon lii dafa bokk ci loo xam ne suma deret la boo xoolee initial yi ci am sax Mak TV man damay jël M bi def ko sama taaw Mami Njaay jël A bi def ko Aïda Kane jël K bi def ko Khadija sama doom kon ci laa bokk loolu moo tax maa ngi gërëm di leen sant di kontaan ci ñëw bi aussi. di nuyu spectateurs yi may seetaan yëpp nag. ñëpp ñoo xam ne ñu ngi commencé wu maa ngi leen di seetaan. ba tax na ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal ba nga xamante ni yow ci biir Mak TV nga bokk léegi Tata Aïda ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di sa jaar-jaar yow fan nga démarré. fi ma démarré njëkk mooy jàppale suma yaay ci usine bu mu doon liggéeyee muy Sapal. parce que bi ñu leen waxee ku ci am doom bu mun na ñëw xoos jën boobu sama taaw mi ngi soog a juddu moom Yacine Ndiaye mais dama doon jaay suñu kër bàyyi ko fa dem Sapal ñu dem ba mu nekk conserverie ñuy liggéey ba ma am fa ba ma jël fa meilleur poids suñu borom bi def SNCDS bu port Moldis soxla ay nit conserverie tëj ñu dem foofu bu ñu demee man aussi contact ak Africa Mer jaar naa fa ak yooyu yëpp mais fa lañ ma takkalee grade que meilleure boiteuse ci xoos jën rek ak dugal jën ci dama doon toog di xaal kal yi ñuy wàcc kon def naa Moldis ay temps bi ma jógee foofu avant may dem foofu aussi sama yaay daf ma yóbbu woon kër tante Marème Sall fa laa doon nekk mais dama doon jël ñaari mbuusu glace sayel ko dem Seras di dàqi car rapide yi di leen jaay ndox su ma gisee kuy jaay ndox si talib damay bëgg a jënd bool bi ma yor yëpp parce que dama si jaar demaat naa ci diggante bi ma divorcé ba wut liggéeyu mindaan di liggéey ci benn kër borom kër gi jël ma mais bi ma jëlee jabaram dafa ñëw dans 3 jours dàq ma te doomam bu ndaw bi doon na ma miin ba léegi maa ngi recherché kër googu mais mënu ma ko jot pour wax la samay jaar-jaar dem naa plage tey jii ki sos lii nijaayam bu bokk ak yaayam ndey ak baay dama ko doon jox ay jiin yàlla na suufoo yef ci kawam Kaatim Touré amiin moom mu bu fi nekkoon tey dina seede li may wax may jaay ci plage bi ay café ay ndox dem Dakar jënd ay jiin di jaay gars yi ñoom ba dëgg yi waa Soumbédioune moo tax keroog ma duggee RTS 1 Soumbédioune laa njëkk a dem teg ay coof di ko waas ay sëdd yu mag di ko waas si biir émission bi ñu xam ne man soxlawuma animation moo ñëw ci man ndax maam ju ma am da doon yor micro di wax yàlla nee na yonente bi nee na ma jël ko ci beneen façon mais maa ngi ciy sant yàlla bu baax jaar-jaar bu metti laa am mais bi gën ci man la waaw ndax judduwuma yëpp juddu naa fekk fi lépp mooy alxuraan sama famille ma juddoo alxuraan laa fekk te mooy richesse bi gën a rëy ci àdduna ma dolli ci wuti je me dis que bi óoru wuti jotee wut naa te wutu ma woon pour kenn pour sama yaay laa doon utal ajot fu Binta Sall waaw ñu ñëw ci li nga xamante ni nga ne moo di animation nga ne animation yow uti woo ko moom moo ñëw si yow ñu bëgg xam yow lan moo la dugal ci animation ak nan nga duggee ci animation. waaw Feuz dama doon jaay ay yére plage sama tante Aminata Mbodj mi ngi may seede jour bi ñuy sàcc sama jour bi ma gënee jaay yor gën a marchandise yu bëri sama tante mi ngi may xool moom mu ngi koy seede parce que moom laa dénkoon bagage am keneen ku fa jaar ci ginnaaw jël ko te du sama bon bi ma àndaloon du woon sama bon mais sama xarit la woon boo xam ne
ku mu doon liggéeyal mu ma ko dénkoon mu may surveiller samay bagage jour boobu nag bi ma demee dama ne sunu borom bi su la bëggee da lay teg ay nattu te man li ma ci doon encaissé korite jot na mat na teral nit ma teral ci sama papa nag mais bi ma gisee kër gi yëpp kontaan ci laa woote jàpp Soxna FM 99.9 jot ku tudd DJ Paco ma woote ci bi ma wootee ci émission DJ Paco aussi mu recevoir ma mais benn Bass Diagne gàndeeg mam Massa Diagne fara kuraak mam Penda doomu Omar Diagne jëg far sekk yàlla na su fooyof ci kawam amiin mu ne Paco woowaatal xale bi duggoon léegi Paco woowaat ma mu jóge këram HLM ñëw jël téléphone bi wax ak man ne ma ndax bëgg nga liggéey ci rajo ma ne ko man lu samay parents bëgg naa ko mu ne ma laaj leen ba pare ma laaj leen ci laa demee liggéey ba léegi mais du lu ma déposé du CV bu ma joxe du lu ma jàng du lu ma xam parce que des fois ma teg son te du ma xam kan moo ko way voilà. waaw jaar-jaar bi riche na trop ñu wax ci li nga xamante ni yow da nga nekk animatrice ba noppi tamit ñu gis la nga nekk di jouer théâtre bu nga njëkk a jouer su ma jubul mooy tolof tolof bu nga xamante ni waa Soleil Levant ñoom ñoo ko kii woon ñoom ñoo ko jouer woon. waaw Soleil Levant li ma booleeg ñoom dama demoon Lyon ma gis suma benn xarit foofu bi ma gisee sama xarit bi. ndeysaan moom cousin Barthez la Barthez animateur ci footballeur Cheikhou Yafa la tudd Cheikhou Yafa boole ma ni ma dafa am benn groupe bu nekk Thiès mais ay jàmbaar lañu mais Dakar xamuñu leen ci laa invité Soleil Levant ñu ñëw sama kër Sacré-Cœur en face Saint-Lazare ñu def fa ay week-end ma génn ak ñoom ma pare woo aussi groupe jànqeen ñoom tamit ñu ñëw boobu Soxna FM mi ngi rëkk benn baas bàyyi maag lépp aussi xamal ma ne lii mën nga ko te mën nga ci réussir bi loolu amee ñoom tamit ñu am yéene ak xol bu rëy ndeysaan ak bëgg ma dugal ci théâtre ñu defar tolof tolof ne man lañ ciy invité ma dem ñu dalal ma nag def naa fa 24 jours yoo xam ne Mame Cheikh ak Aziz Niang ñoom ñoo nekk samay presque garde du corps laa mën a wax parce que lu ma bëgg ñu taxaw ci ba tax ñëpp bëgg ma foofu ba ma retrouver samay mbokk ci laa njëkk a tourné téléfilm loolu ma waraloon ma tourné ko waaw. léegi ñu gis tamit nag ci loolu tamit yow yaa ngi nekk scénariste yow yaa bind film bu ñu naan moo la gënal nga joué ci tamit ñu gis ci lu doy waar mais film boobu noonu lu tax àggul. waaw boobu film dama si waxtaan rek sama benn xarit mu ménage la woon autant bu présenté ma keneen ñu waxtaan si. ba ñu demee toog réunion di waxtaan benn instant man maa trouvé man leen lii la war a tudd moo la gënal parce que damay gis ne su ma waxee sama benn doom bu tudd Alima Dieye toujours su ma meree def naan ma mer moo la gënal donc ma gis ne moo la gënal ñu ngi koy wax si suñuy waxte bàyyiwuñ si xel moo la gënal ma ne nañ ko tuddee émission bi ñu def ko folklore mais bu mu demee ba si biir gisatuma ci sama bopp. parce que boo moomee mbir te xamuloo ci dara donc loolu jaratu ko ma ne attends ma def stand by xool ba xam peut-être leneen dina ñëw voilà noonu la demee. def naa aussi beneen le rendez-vous ak la Linguère le rendez-vous dañ ko censuré woon sax benn instant parce que des fois damay lancer waale message foofu nga baal ma fës gis nga théâtre boo gis wala téléfilm boo gis ci àdduna bul fàtte ni il faut que mu am ñuy jouer rôle bu baax bi mais il faut que aussi ñu ut ñu jouer rôle bu bon bi parce que ñoom loolu mooy tax ñu yeete mais bu ñu jàpp toujours que nit ki li muy film noonu la mel c'est benn affaire boo xam ne maa ngi koy xeex pour tous les artistes les comédiens du Sénégal du monde entier nañu bàyyi di gis nit muy jouer lenn ñu foog ne noonu la mel effectivement. bëgg ko solo yére boobu. par exemple Saneex Aziz Niane tey mooy wax loo Saneex. moo koy wax loo wax. Saneex lu mu wax Aziz Niane a fa jaar. parce que mi ngi koy cuq te moom xamul ne mi ngi koy cuq. saa dafa dem ba xam ne Aziz Niane mi ngi koy cuq di ko wax loo muy wax. et ça c'est extraordinaire. vraiment ah donc il faut ñu jaarale affaire yi ci yoon. te kaay ma wax la benn affaire ci àdduna. doomu aadama boo seq ak moom na jaar yoon rek na jóg parce que kenn bëggul nga jàkkaarloog sa morom rus. Soleil Levant moom maa ngi leen di defal xoolal 20/20. voilà te fàttewuñ ma
fu ñu toll ñu ngi waxtaane ñu ngi may waxtaane ñu ngi ku jéewul normal sax dinañ la melal ne mère Aïda Patra ah te ça c'est extraordinaire. c'est extraordinaire moom vraiment. léegi tamit ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy Tata Aïda yow gëj nañ la gis lool ci li nga xamante ni moom moo di wàllum animation wala télé yi événement yi et tout ça lan moo ko waral lan moo tax nga def benn rare nii. événement moom musul nekk sama affaire parce que ku xam Aïda Patra di nga xam ne ay concert ay anniversaire grand théâtre mais Viviane daan def ay grand théâtre des fois damay nekk foofu ci biir kenn doo xam ne maa ngi fa bu waxul sama tur du lu ma intéressé feeñ bi intéressé wu ma suñu borom moo ma dugal ci animation tey ku ma doon rëbb doo ma rëbb ci boîte doo ma rëbb ci restaurant sama kër rek nga ma mën a rëbb donc maa ngi koy sante suñu borom bi lu baree bari artistes yi sax xam nañ ko man duñu ma invité ci dara man kuy def xew doo ma invité leen laa xam ne mënuma ko muñ mooy dëj il faut ma jaale ji waaw mais pour dem beeg dikk bi moom yombul ci man waaw. léegi ci sa loolu carrière rek moo tax gisuleen ma woon avant te gisuleen ma ci ba léegi. waaw mais bu dekkee nag ci télé bi ngay laaj ndax lu tax liggéeyoo ma wala stand by bi ma def. kooku mën naa la ci tontu. j'étais malade dama feebaroon. mais gars yi ñu ngi wax ni que yow dañ la jàppoon mystiquement est-ce que dëgg la. kooku suñu borom rek la woon. rasulillahi alayhi salaatu wasalaam keroog ba ñu ko takkee ba dugal ko ci teen. jibril alayhi salaatu wasalaam dafa taxaw nii Mikaël taxaw nii mu tëdd feebar torop ku jàpp yorante bi mën ngaa jàpp ku ne waaye man ba tey gëw ma ne lu suñu borom. kon yow jàpp nga ne dañ la atteindre woon mystiquement. déedéet mosuma ko jàpp dama jàpp ne suñu borom moo dogal lool ci man parce que moom bu nangul woon loolu yëpp du am. xëy na moom moo xam ne tax mu nangu moom allah mawlana subhanahu wa taala dama ne la yonante bi buñ ko liggéeyee xulaa usu bi rabbi naas xulaa usu bi rabbi falax moo ko tekki fas-fas bu ne moo ko tekki mu nekkoon fukki pas-pas ak benn naas si juróom benni aaya la falaxi di juróomi aaya ñu boole ko muy fukk ak benn keroog moo ko tekki kon nga xam ne yàlla moo nekk fépp ndegam yonante bi la ñu takk mu tekki ko man bu ñu ma takkee du ma gëm ni takk nañu ma damay xalaat ne yonent moom suñu borom bi rek heure bu ko bëggee rek mu nekkaat xëy na moo bëggaat tey ma nekk nii toog ak yéen nekk en bonne santé ngeen kontaan ak yooyu yëpp. mais est-ce que amoo problème ak benn média wala rajo wala yooyu yu demee noonu. je crois pas ndax parce que rumeur yi bari na. rajo El Hadji Ndiaye bi ma bàyyee ci moom oto la ma may 4x4 mi ngi ci tonton Allé ba léegi 4x4 la ma may X5 ah. léegi yow lan moo tax nga bàyyi ci El Hadji Ndiaye lan moo tax nga bàyyi. da nga parce que man maa demoon ba feebar santiratuma sama bopp. ma wax ak nen mayram parce que sama maman la maa ngi koy big up au passage nen mayram Ndiaye maa ngi koy big up mi de yi dema donc loolu moo taxoon te bi ñu xamee ne mënatuma dem oto la ma teralee donc loolu c'est extraordinaire kuy liggéey yow boo sentir sa boppam ne mënatul dem mais du tax ma ne mystique la du tax ma ne dara man damay naan allah mawlana subhanahu wa taala moo taxaw fépp fekk jë bi mi ngi sëgg ci suuf ngay tudd turam man gëm naa ne du la bàyyi man gëw ma mystique mystique na jàll fële toog man gëw ma ko man xam nga kan laa gëm ki bind asamaan bind suuf te su ko neexoon tey mu ñëpp ñaar yëpp dajaloo man kooku laa gëm ndax gis naa yi mu fi def waaw du ma ne mystique la damay naan peut-être sax man maa taxawul dëggantaan man loolu la ay wax mais sunu borom desee lu ma dara waaw léegi ñu ñëw ci Tata Aïda nga xamante ni def na fi lu ne ci wàllu animation quoi qu'on puisse dire léegi yow ñu gis ci tamit ne que rumeur yi bëri na trop ci sa mbir xam ni di jël ay wax yu ñaaw di ko teg ci sa der bi yow loolu lan nga ci mën a wax dem nañ ba naan ay Aïda Patra day jëfandikoo ay yoo xamante nii genre dañ koy dalay def comment dirais-je day jël ay mbir yoo xamante nii day tax ba da nga xam doo nekk dem nañ ba wax yooyu noonu yow lan nga siy wax. li ma toog ak yow nii maa ngi nekk. gëm nga ne maa ngi nekk. te sa émission mooy dàq ci émission yi. du gëm nga ne maa ngi nii toog ratewu ma heure tardé wu ma heure te ñëw naa ab présence si yow. du gëm nga ko. waaw gëm naa ko. li nit da ngay gëm say gët. regardez da ngeen di gëm seeni gët. gëm seeni gët mooy di la sa bët di may. na nga ko gëm. bul dégg rek daan ne waaw.
gis dafa war a xóot gis dafa war a leer dégg-dégg war a xóot ñu ne la nag jàngal la ca biir tey ku doxoon sax tey macha allah ba gis say mal ko ci moom ci loolu yooyu ñu may wax war ngaa julli ñaari rakk ñaanal ma te xam ne sunu borom loolu la digle kon man gëwuma rumeur yow yaa koy nangu rek mu dal sa kaw man gëwuma ko man fekk sama yaay mi ngi may ñaanal ma ànd ak samay doom ak samay mbokk ak samay xarit ak ñi ma bëgg man duma daanu duma jeng rumeur mënuma yëngal mënuma toucher mënuma def dara ndeysaan suma yaay déggeen ci meer daan na wax naan ku wéet xam sa bopp il faut ñu koy bàyyi xel ci àdduna ku wéet xam sa bopp Youssou Ndour mu mag mi waxkat bi nga xam ne man rek la mën a may xaalis dellu si waat ne ku ne xam nga défaut yi ci yow te boo góorgóorloo sabablu suñu borom dimbale la. waaw ñu ñëw tamit ci loo xamante ne nii bëggoo woon ñu wax ci sax mais il faut ñu wax si parce que dafa nekk loo xamante ne nii daal bëri woon na coow torop. aw ma lu may bañ nga wax si nag. yow yaay bañ rek. waaw. waaw léegi yow muy nekk émission 2STV boo nga xamante ni mooy after work boo xamante ni amaloon nga ko fi mooy te nga jekk saay di wax ay mag du foo di wax après nga jekk saay daanu mu suscité débat ni di ci interroger ku nekk di ci wax est-ce que mën nga ñu ci andi leeral parce que jamono jooju instant bi nit ñi internet yi ñu ngi doon wax naan Aïda dafa jëloon tuuti. dafa jëloon kii dafa bëri wax dafa jëloon waaw ñu ngi newoon internet yi ñu ngi naan ay Aïda dafa jëloon waaw instant boobu loolu lañ daal la waxoon Aïda dafa jël léegi loolu noonu loolu nga ci seen nga ci mën a wax léegi internet yi xam nga man maa leen créé yéen ñii toog xam ngeen ne maa leen créé dëgg la ndax su ma ñëwul fii toog wax tey yéen doo leen am loo leen wax su ma deful dégâts doo leen wax waaye man damay wax naan alhamdulilahi rabbil alamin xam nga kuy yëg si émission naan mag du fo ñii seetaan mënuñoo xam loolu ñun ñu nekkoon ci biir yor décor bi di essayer plateau yi di def ay marché di dem ñun ñoo xam la tax man leen mag du fo xam naa ne la ñu def ci la xam naa ne décor ba am na lu ca ne ndax décor booy dem sa talon di surux ci biir nga wax ko ba ñetti yoon ñun la essayer waatal nga naan mag du fo ba daanu gàcce gàllaam man te daanu bi iddil na ma jàmm tey tax na gën ma gën a jege sama njaboot tax na ma moytu média bi tax na ma gën a bañ dem liggéeyal télé xëy di liggéeyal télé tax na ma gën ko bañ mu nekk nag ngëneel ci man ndax am na fu mu ma yóbbu macha allah li ma lay wax rek ku wér xam sa bopp ku nekk la sa tracé vie tey jii suñ la ko bëggoon waxal lépp ci plateau nga mel dëgg la amul nit ñul nee parfait nag yàlla sunu borom bi allah mawlana subhanahu wa taala rek moo parfait keneen parfaitul léegi ñu jeexalee ko ak jamono ji gis nañ la ni que yaa ngi di animé maanaam yaa ngi Far FM su ma juumalee parce que Far FM moom moo nekkoon Walf 3 moom lañ jël daal di koy soppi mu nekk Far FM ci loolu nag ñu ngi lay gis yaa ngi nekk aussi ci Meuncom yéen a ngi yor benn page Facebook boo xamante ni animation en ligne ngeen di def waaw léegi pour nga tëj rek nga wax ñu si loolu avant ñu laataa ñu tëj. waaw loolu dama si nekk partenariat ak suma benn doom bu tudd Charles René Fall muy xale bu nangoo liggéey nag ndax nekkoon na RDV def fa 10 ans ku benn bas bu góor suma doom Charles René Fall mu nekk affaire bu nice ma xam ne comme gëj naa ci média te bi may def mosaïque boobu yéen ñi ñëpp ndeysaan ci ngeen bëggee animation feuse dëgg neexul yéen ñëpp ci ngeen bëggee animation xale yi nekk technicien ñu nekk ci kii bi journaliste bi ñu ndaw ñëpp ci lañ bëggee animation suñu borom bi nag dafa may benn chance boo xam ne il faut ma kii ko ma nangu ko mooy que ñooñu ma bëggoon temps booy ñoo màgg gën ma bëgg benn si man jërëjëf donc loolu man dama koy sante suñu borom bi di leen ñaanal nag yéen ngeen yegg fi ngeen bëgg a jëm mën comme nag bu ñaala rek télé si poche la télé si poche waaw xam nga nit ñi léegi amatuñ jot toog ci télé bi di xaar ci su jeexalee nii comme genre Khadija ni mu nekkee 2S nii su heure jeexee nga war ko xaar war ko jaat ci YouTube bi ak yooyu man damay wax nga may sitaan sa loxo en direct yaa xam ci bureau bi nga nekk yaa xam ci waañ bi nga nekk yaa xam ci ménage bi nga nekk yaa xam ci avion bi nga nekk mais daal di nga ma sitaan moom ndax sa téléphone nga yor wala déet dëgg la moo tax ma dem jàpp si xaaruma ci dara nag dugal ci aussi di seet ay animateurs yoo xam ne mën naa leen si dugal ñu jàpp si liggéey boobu ba ñuy am leneen waaw
temps yi daal si laay yëngu moom. Facebook rek ngeen nekk wala yéen a ngi YouTube. waaw ñu ngi YouTube ñu ngi Facebook ñu ngi fépp. moom kay boo cappee moom da ngay am ay dapatra moom. waaw maire bi. maire bi moom xam nga du leen. parce que il faut ma guider leen yéen tamit. ngeen dégg sama kàllaama gën a am fit tamit loolu c'est très important. parce que xam naa ne am na ñu ma bëgg ndeysaan te ñu ngi may déglu. léegi juste nga wax ñu rek lan mooy say projet yoo xamante ni instant bi teg nga ko sa kanam te bëgg nga see dox. waaw suma projet weesuwul média audiovisuel télévision jëm kanam. mais à part audiovisuel ak média yow yëngatuwoo ci leneen. si maa ngi yëngatu dara parce que sama doom bi tudd Khadija Ndiaye. dafa am benn société boo xam ne maanaam lépp loo bëgg si wàllu ñaw dina la ko defal. en même temps mu ngi à la 2S. j'espère que nouvelle boobu yëgagu leen ko xam naa. waaw mais mu ngi à la 2S. te li mu ubbi woon yëpp ci loxoom laa ko bàyyi woon. tooguma nag benn place. naa investir si maa ngi def Khadija ay GP aussi di yónnee ay bagages ak yooyu di ñëw. maa ngi def yeneen ak yeneen mais bu temps bi jotee juste di ngeen ko xam pour le moment daal Mak TV mooy sama programme. dama bëgg mu jëm ca kaw. waaw lii neex na waaw lii neex na léegi Tata Aïda lan ngay tàggatoo ak suñu mbokku internautes yi ak tamit jeunesse bi nga xamante ni nii ñoom ñu ngi ñuy suivre parce que tamit nag instant bi sax balaa man may tëj bëgg naa la laaj tamit yow na nga gisee animation léegi animation bu njëkk ba parce que nee naa la yow doyen nga ci animation bi léegi yow na nga gën a gisee animation bu njëkk ba ak animation léegi bi laataa ñu tàggatoo. waaw animation bi ma gis léegi nii. man pour man moo ma gën a neex ci xale yi parce que ils sont free ñun autant dañuy limité wax ñu fi ñuy yem des fois nga am benn doyen boo xam ne da lay wax ne nga war a wax mais léegi dañ leen di bàyyi ñu dem ak seen esprit waaw et ça fait plaisir man je me dis que ça avance te maa ngi digal xale yi ci nekk aussi boo gumbawee toxluub da ngay def sa animation parce que yow li nga yitteel mooy dool nit ñi xalaat ak bégal leen. donc maa ngi encouragé képp koo xam ne yaa ngi ci média animation wala ci journalisme nga xam ne yow lii nga bëgg te lii ngay def bul gestu bul xoole waaw ñu koy jaajëfal Tata Aïda yow la ngay tàggatoo suñu mbokku internet yi ak sa fans yi. li may tàggatoo mooy di leen wax ne tout le temps àdduna il faut ñuy évaluation bàyyi ko mu wax évaluation dafa bokk ci loolu mooy que ñuy rénover tey ñi nga xam ne tey Mak TV lenn rek laay ñaan ay bu jollee ba jolli fii laa ko waxee nëbbatuuma li may wax kenn dootuma am yal na ko suñu borom jollal parce que damay wax si propriété bi laay wax si borom Ali dafa nekk xale boo xam ne bi ma koy fekk dëkkam Paris c'était en 2003 ma gis na xale bu am ambition la xale bu bëgg liggéey la donc lii nii non seulement créer ay emploi fi nga dëkk mais titre la sax la kon tey dama bëggoon képp ku dëkk yaraax waxuma yaraax sax Sénégal ku fi dëkk te xalaat ko man seen kër gi def naa fi lu ne Khady Sané kaa bi ngay gis mère Khady Sané suma yaay la yaayam suma xarit la tey jii hôpital bi heure bu ñu amee problème si moom la ñuy dem donc su ñëwee pour bëgg a innover bëgg a liggéey dama bëgg àdduna yépp jàppale ko luy dem nag danga siy jàpp bala muy dem nga naan su ma yëgoon lu war a dem ndax suñu borom bi moo yor mooy ñun suñu calendrier baax na waaye calendrier programme am moo gën lépp nañ ko jàppale surtout jun waa yaraax lay waxal ku nekk da nga am sa yëf lii sunu yëf la et qu'on soit très clair Charles yaa ngi may déglu mën comme bul yaakaar ne damaa jeng ma ne lii sama yëf la ñu bàyyi ci xel te ñu jàpp ndax bëgguma ëllëg ñu ciy buuxante ku ci jàpp ci commencement bi ëllëg doo buuxante voilà. léegi yow ku la sañse bi naaj na. laa ilaaha illallaah puusal sa caméra yow fii ngeen amee problème puusal damay jóg. Amazon Couture rek ama sañse sama doom jooju
te bëgg naa mu sañseel la fës. waaw waxal ak Amaza. suba sa yére war naa ñëw. waaw ñor na ñëw de moom. Amaza na la sañseel ca Kër Massar. waaw. fuy toj. fi toj. damaa bëgg nga jël Mak TV téye ko sa loxo xale yi dem ci tali bi ak ñiy seet ñi nga leen di sañseel foofu toj. Mak TV nag man rek la. boo dégloo mag M bi kan la sama taaw ma mi Njaay. Abi. Aïda. Astukan. Astukan kan la Xadijatu. kon yow génnoo ma aali. et Mak TV laa wax dugg nga ci man waaye may dugg ci ak say kër. man tamit sama sànni tàccu bi suma yaay ajaratu Binta Sall Tamsir Masal Awa Ndiaye bu Bokar loolu rek njolo lu ñong maa ngi koy ziyaara di ko ñaanal yàlla na fi yàgg loolu te wér di nuyu sama famille yëpp waaye nag di nuyu suma assistante générale 22 ans du ay caaxaan kooku mooy magi Mam Lam Seck ji rakk Jàll Seck Ami Seck Patra maa ngi koy bégee di la nuyu di la ñaanal yàlla na fi yàgg loolu te wér ndax yow doo xàddi doo sonn doo mer doo découragé te sa baat du jóg yàlla na la suñu borom bi sàmm wéral la may la wér lii may wax daf maa ñor ku ma nar a ñaanal yàlla na ma ko ñaanal Ami Seck mariage may sa bigi yàlla na gudd fan lool ba doomam lay mag lool di ko teral salut à tout le monde à Mak TV am out na nga seetaan interview bi sama xaritu bopp sama doomu xol jël lépp yaay borom kër gi nag sa kër yaa nga ba France waaye loo ci mën a def day foofu toj alkubéer loolu da nga naan magum tëj magum tëj. Xadija alkubéer baba alkubéer ràpp tëj yow laay ràpp tëj waaw ràpp tëj rek ñu koy jaajëfal suñu tata Aïda Patra ñu nee naa leen nag suñ doyenne la ba muy dugg ci animation ñun ñii sax est-ce que judd nañ ba tax na mu nekk référence nekk idole def lu nice ci li nga xamante ni moom moo di milieu bi. mbokku internet yu Mak TV Sénégal daal di leen di jaajëfal rek nee naa leen nii rek lañ koy defee saa su ne bëggal ren rek moo ñu tax a jóg ba tax na daal lépp loo xamante ni gis nañ ni da leen di bëggal rek dañuy daal di sol suñu daal di siy dox ba ngeen kontaan ñu ngi leen di jaajëfal rek di leen jox dig daje beneen yoon ci suñu yeneen i bagage